sa bëgg bëgg sa itte lu fa la sappal rek ci lay dox ak dawatu pass pass di nga am yoru cheikh al khadim ni ak bëgg bi tan gëm ba do ci tay dara ndax mas bu ma wax ci xel ko ñepp toom na ma lant nor la mu tey di da nga ko xon ma ngoro da nga ko xon ndax man mu adde ji li joxe may ñu lako sarafu do da mo xam dañ la koy jël kon te man am adde fepp fepp foko mëna do pour lu neex yalla da lay xolam borom ka ko joxe te ala bi nit ñi dafa ko ci lu neex ci dal da lay top ko top ci ci ban est ce que te mo yomal xiyam ñaanu ma yalla ci mi la nit ñu xiyam ci mi la may dajé ko fi do nit len rek la wax da ñet rek la mu mi nga sol xaar ñam nga lekk mu res di nga def lool yalla sa mu mi mo mako mok man na de so ñu doon yalla ne ya ko do am on di compte bank mo li nga dejj wax da bëgg na kep ku ma jox adam ma am fu wala ko def so ba neugé ko gëné so xel da ba ñu ne ya ñu def pass passam tay ñu yaa té yéne mi ci sama digënd ma ko ñu yaa la té loolu ñu ko wax ñu sant ko yépp ñu ngi ñaan suñu ko ci ñi xam amin amin ci amin ñu xam ñu bëgg na ko ñu ci Allah amin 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ginnaw nak buñ jugé fofu ci daru khafour keur señ mu ndafal don yobbu adiyé ji ñoo ngi ni fi ci Touba and ak señ bi ci kengayir bi ngir jënd li nga xamné modi sima yi yu wara jëm ci liggéey ba fofu sa nibbo ci لا إله إلا الله
لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا برمى لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله إلا الله ولا إله إلا الله إلا الله ولا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله légi ñu and ak Asmbay borom bay production ak staff ba soxna yi ñu ngi fi ci liggéey bi nga xamni moy clôture bi ak Baye Fally bi fassene barké wu ci liggéey seug bi Fally borom ba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا برما لا إله إلا الله لا إله La ilaha illallah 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 La ilaha deuk bi nga xamni mourid ni booj nga xamni ni fi re liggey bi ne ñu fekk fi ay Baye Fall ñu pasté fete jambaré ñu xamni ni ay exemple lañu yoonu mourid ak yoonu Baye Fall la wala ilaha illallah la ilaha illallah wala ilaha illallah la ilaha illallah gannaaw buñu jigo ci Baye Fall ya ci liggey ba ñu and ak señ bi di xol santé bi fi mu tollu ak liggey bi nga xamné ñu jot nañ ko amal ak nga dess ci liggey bi taw ta kan sa ñu fi ñu liggey ci ñu ñu booti ñu ngi suñu ba nek ni liggey ñak juñu jamu yalla kessé barké Serigne Fall barké Serigne Bamba Dia la ilaha illallah Fala ilaha illallah la ilaha illallah wo Baye Fall yef rek ni ñu ñu wo Baye Fall yef an nañu ci liggéey wala fer Fala ilaha ilaha illallah Fala ilaha illallah Fala bromba la ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah la ilaha illallah waxon nañ ko gëndon ko ñene fa fi fal la fi mo ci nga xamne ni moy nibo jugu nañ taru xafur
reproduction ñeu fi ngir yegal suñu yiina bi xam amone ko ci bëss bi bëss bi jall na ñu and ak délégation bi ñeu ba jëk suñu mënd ak yi xam moy kilifa bi fassal inshallah djibul suñu suñu adiya adiya señ bi fi nga xam ni mo ci kilif la la fala ya hayla la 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 hayla la fala ya hayla la ni beug na ñu bay fa ñu yaatal ko mo ci solo yaatal fala la hayla la soxna assoy ni ak soxna maget la ilaha illa allah fa la ilaha dada kasema bo abu da la ilaha illa allah ñep dañ ñoo ci diggé Cheikh Rafa Sine Sangi Fall bul seenu ñak ma koy wax nak ñep rawt na yow wali sék sama xarit bi la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah